ba ca Guinée day Macky Sall naqaru na ko de waaw Tribune yéene kaa ne Macky Sall kay Alpha Condé lay jàppale Le Soleil yéene kaa ne dama ne la waa CEDEAO ci boppam suspendre nañ Guinée ba noppi nag fas yéene faa yóbbu tey am mission ay nit yuñ fa yónni waaw yaa jum wala maa jum Le Quotidien yéene kaa ne déggoo leen ma de dama ne Macky Sall fëgg na ca kaw taabal ca moom monsieur le président naqaru na tamit wàllum coup d'état googe réew mi Quotidien ne lay xeeñ ca Guinée neexul de lay xeeñ ca Guinée neexul dama ne lii daal bu mu leen bett ca réew Sékou Touré ba lay bu colonel Doumbouya mi la taxawee taxawaayu Moussa Dadis Camara ardi taali bu mu leen bett de ca jamono joo xam ne Macky Sall ngi naqarlu kon coup d'état ba ca Guinée waaw réewam bii di Sénégal day moo raw màggat mu feebar laa la wax foo laal day miti Le Soleil yéene kaa ne ñi nga xam ne kon dañuy yokk ma tey njëg yi ak ñi nga xam ne kon dañuy nëbb kon njëg yooyee stobax daaray ba ci wàllum luyaas bi président Macky Sall day daal dinay wax na gouvernement ngam bii ñu daal di jóg yàgg na leen koo wax 24 heures yéene kaa ak Sur Quotidien wàllu njàngameeg njàngame mi lée année scolaire 2021-2022 waaw Macky Sall day bëggul nag ay affaire u daf yëngal ak lambatoog yooyee déedéet laas lu tolloog weer moo des kon école ubbi waaw Macky Sall nag ma ngay neexal ña nga xam ne ñoo nekk ca wàllu njàngameeg njàngale moomee Tribune yéene kaa ne conseil des ministres démb bi daal boo leen bëggee dégg dëkk day anticiper noonu de grève yi lay gàttandu de grève yi waaw ginnaaw njàngameeg njàngale moomee ak lekk ga waa ndox mi nag 24 heures yéene kaa ne gis nga yorinu ndox mi kon ci dëkku kaw yi concessionnaire privé yi ñi ngi ko dénk askanu kaw gee leen bëggatul ñooñu nit ñi bëggatuñ leen yorin gu bon waaw Birahim Seck Forum Civil nee na njiitu réew mi président Macky Sall ci boppam moo war a jëlal boppam nag wàlluk yorinu ndox moomee enquête yéene kaa ne yorinu ndox moomee ci dëkku kaw ya waaw yorin gu bon nag laa la wax une gestion chaotique ndox ma benn seer na ñaar ndox ma baaxul ñetti kenn du koo gisul sax critique yéene kaa ne looloo tax nag ba waa ñoo lànk waaw ci lu jëm ci wàllum dundu gu seer gi la ajumay suba gi day ci mbedd mi la ñu jëm nag laa la wax ngir xamal Assome Diatta ministre commerce ne ko d'accorduñ tey te d'accorduñ ëllëg dund gi seer na Moutada Seck njiital ñoo lànk ak ñama àndal waaw la ñuy naqaru nag mooy dund gu seer gi te bu suba jàmm danañu wàtt ci mbedd mi laa la wax courant ba nag Tribune yéene kaa ne Macky Sall nee na tey ji la ci alxamis ci dana amal kon ab ndaje wàllu courant ñetti téeméer ak fanweer ci ay milliards yuñ dafa seene def Direct News de courant ba nag Macky Sall am na ca ñetti ndam de pourtant yéene kaay pa jogoy fay bi ne waaw 2012 500 mégawatts la tollu woon Sénégal tey mi ngi ci 1350 mégawatts laa la wax waa kër Pape Demba bi tey ñooy wax waaw mooy màggal Touba gi Sénégal googee danañ fa yóbbu ay matériel de yu diis li diis kay mooy problème u faux passeport ya L'Observateur ne mafia ngir tukki ba day benn ci ay député yéen ñu tudd nag ci trafic passeport yooye déglu nañu ko dama ne la Moustapha Niass ay miiru ñu ngi amal nañu ab séance d'audition déglu kon député ba ci assemblée ndax Mamadou Sall député bi nee na ñun xam nañu kon de jaaji man ak Boubacar Biaye mais dañ ko doon abal suñuy caabi néeg ak yooyu libération ne kaane waaye Alaaji Jaaji kon de moomee waaw nangu na de ñaari député yi ak monsieur le maire ak business bi nga xam ne xaalis su kese la ndaxte Alaaji Jaaji kon de mi la ci kanamu takk der yo nee na xaalis bi nga xam ne kon dañ ko ca daan am dañ ko daan séedoo ku nekk jël sa quota la ilaha illallah dama daan dem ci bureau député assemblée nationale dañ daan liggéey Alaaji Jaaji kon de moomee yamu ca ndekete waa ji sax dañ ko doon wër pour jàpp ko réseau bi da doon gérer ay visa ngir Italie France Allemagne ak yeneen i réew da gis nga mafia bi ndekete depuis assemblée nationale ba léeg-léeg ci 12e législature ba 13e bii dee moo yées critique yéene kaa ne dëgg la député assemblée bii daal nekkee wuñ fi dara lu dul liquidation politique ay scandale yéene kaay Pape Sarr bi ne waaw mais yow assemblée nationale bi liquidé nit politiquement ay faux billets Bougazelli magoy ci visa ñu leen di tuumal viol ay affaire góor ak jigéen yu bon dama ne la député 13e législature bi danañ bàyyi way wu ñaaw seen ginnaaw ba nuppi nag war nañu askan wi nga xam ne ñoom ñoo leen fa yónni Moustapha Diakhaté waaw nee na gis nga député yi waru ñoo def dara lu teg seen doom tànk laa la wax looloy dëgg de L'Observateur ne coowal kilifa Y'en a marre Thierno Amadou Diallo mi nga xam ne kon moo filmé waa ji ca kaso ba dañ ko génnee daal di koy déglu sur ça ne affaire u kilifa nag am na yoo xam ne yu xaw a doy waar la nag yu ci am ndekete kilifa wàllum escroquerie njuuj njaagase lañ ko mujj toppee kon démb normalement daa waroon a ñibbi këram waa lan moo ko fa bàyyi TCR mi nga xam ne moo ko filmé day nee na benn waaju siiw une célébrité moo tasaare vidéo bi de ca jamono jooje ëtt politique baa ngay jax termine yéene kaa ne gis nga opposition bi wàllum kilifteef ku ci nekk nee nga maay jiite loolu leen di lor opposition bi kay ay njuuma la ñu jàkkaar lool ku ci nekk na maay jiite su dee Khalifa Sall nag ànd nag waa Yewwi Askan Wi waaw PDS bokkul CRD taxawee ne loolu mën na leen a néewal doole te opposition bi lée xam nga lan moo leen di yoota la leen daloon 2017 bu ñu àndul dee de le témoin yéene kaa ne élection locale yi day waaw PDS lambi golo lay joué bu ne lu lànk àndul ak waa Yewwi Askan Wi nga xam ne Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy ñoo fa ne waaw PDS mi ngi leen di wan
ne kattanu opposition bi nag waa kër Abdoulaye Wade am na risque de mooy bu ko waa yeewu askan wi jiitoo nag loolooy risque wa parce que waa gëm sa bopp waaw ak waa yeewee askan wi de la leen boolee nga ca biir de waaw parce que Nafissatou Wade bokk ca gëm sa bopp nee na mbir mi nekkul ay mbirum logo ak ay couleur kese déet Sonko Khalifa Sall Moustapha Sy ñetti parti yooyee dañ ne ñooñu ñooy dogal kaddu gu mujj gi ñetti ñooñu la mooy la Bougane Gueye waxoon ne biir yeewu askan wi amul démocratie te dara leeru transparence zéro dara leeru fa li leer ba leer mairie bu Golf Sud day daal dinay xaaj ñaar ndax candidature nee na Fatmata Tall Christian Kamfundi nee na njiital ko seer ba nekk ca golf googu di Omar Koundoul lañ war a dax balaa dara xew parce que wóorkat la ñoom Omar Koundoul yooyee ak seen ko seer ba war nañu ko seeru Golf Sud ci boppam laa lay wax ni ne naan diw la ñuy jàppale wala diw lañ jàppale dama ne la gis nga ci Golf Sud gi mbir mi du am lobby du am tripatouillage du am dil du am dara ñin ko seer bu Golf Sud day nee na Fatmata Tall ci boppam mooy suñu candidat ci mairie bu golf ñëf parce que nee na benn doomu parti bi la APR authentique te nee na Fatmata Tall day la muy incarne mooy leadership bu jeunesse bi te yow monsieur le président bëggoo sa parti bi de ñaari COJER la de évidence seene kaay ne COJER bu baax bi ci boppam waaw ñoo ne nee na Fatmata Tall mooy seen candidat Walfadjri ne kaay ma wan la nag ay ville yoo xam ne Macky Sall dañuy dëkk-dëkkal ngir gagné ko Ndakaaru Ndiaye Jël Jóob gi ak li leen fi Khalifa Sall woon élection locale yële passé waaw jafe-jafe bi dox ci diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba problème la ñu am Ndakaaru Bawol ge amul lu Macky Sall deful ngir gagné ko Aïda Mbodj leen dooroon Bambey famille Bara Dolly gagné leen ca Touba ak Mbacké waaw boo demee ca Ziguinchor 57 nangam la leen fa Ousmane Sonko dooroon ci élection présidentielle ya bu boo ñu waajalaat seen bopp Thiès gële nga xam ne Idrissa Seck lañ mës a àndal day léegi ne dem na ca Macky est-ce que askanu Thiès danañu topp Idrissa loolooy laaj wax sur saane waaye Yewwi Askan Wi tamit day ña ngay tracé nag de waaw parce que boo demee ca Ziguinchor Ousmane Sonko lañu wax Bambey Aïda Mbodj Guédiawaye Alaaji Malick Gakou yéene kaa gi ne léegi Ahmed Aïdara moom noo koy def te bañ a nekk maire de moo ko gënal maar di taali boo ñëwee ci Ndakaaru Ndiaye Jël Jóob Soham Wardini wala Barthélémy Dias nga dem kon ca Médina Gale Bamba Fall wala Ousseynou Ly bu Pastef ca yàlla yéene kaa gi ne suuxu bato la joolaa day njabootu ña ca loru waaw la ñu bëggoon daal ba fii ñuy addoo furaas daal di xideen laa la wax dem naa ca lamb ja le 19 décembre ak le 25 décembre waaw Boy Niang dana dajeeg Tapha Tine Ama Baldé di dajeeg Modou Lô dama ne la Pikine dana yëngu Pikine dana yëngu waaye Pikine de ak lu muy yëngu te waa Pikine tamit waxuñ ci suñ pétrole bi yëngu ko des na parce que suul gaz du ko tere xaañ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tey jël Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité centre commercial ak it terrassement moo leen doon may seen revue de presse. jaajëf El Hadji Ahmed Aïdara jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar kon yaa